Nana def na lu nek ci lambu lu nek la def ci lambu boy Dakar ñu lay ziar di la jox micro bi nga nuyo ak askan bi assalamu alaykum wa rahmatullah ma len nuyu ye ñep kenn ku ci nek sa tour ak sa sante boy Dakar fay nañ la boy Dakar neenañ li nga def daw mu jig la bo fekke ren fa nga defat ko fokk na ne kula xam ku nek yaay borom sari sar bu ne yakoy tari public bi tay ban bala nga commencé tay ban sar nga ndil gaay bon onzu billahi minas shaitani rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin kala onzu billahi falak min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin isa hasada wa min sharri innafasati fil wahadi wa min sharri hasidin isa hasada wa salam boy Dakar yalla yalla nangou ñani mais boy Dakar sar nga tari fokk na ne sar yu dis fokk na ne sar yi amna limi def ci yow boy Dakar buñ joge ci lool fokk na ne nuyu nga askan bi ba pare lemu nga boy Dakar gis nañ nga joge ci combat bu metti nga ñew def lu doy war ci combat bi parce que kérok sa adversaire néwon na malé soulay boy Dakar wax rek la am ci combat bi da nga ñew tay mom combat bi tay ñu gis nga joge fofu non dekk dekkul champion bu mag ku nek xam ko muy Birama Kobo Ngoy tay fokk na ne Bira neku fi mais wa Kobo Ngoy ñongi fi la ngay wax Bira bon Birama suma xarit la tay n'est pas sa kanam o nañ ko téléphone sa mo may remercier suma grand nga ni ni mais sante yalla bëggewuma ko woni duma bëggon duma sañon da fay taxaw suma wër ñu mëna waxtaan xam nga affaire de pelé la quoi lambu la mu jégué ma ñu waxtaan na ni bi dégg quoi lool la bëggon mais tay da melni mag ma fi nekkal Bira tay mag yoy ñoy janno yaay wax may tontul Bira bo Dakar deug na gaay ne yak Bira lool du combat parce que Bira mo la pour tolé mo la mun mo la dakk boré man ni la mosa tollu rek te dama don yenu fi man dama don yenu xale bu goor yenu be ci kaw door ci souf abid ne lerul ma yenu wat be ci kaw door ci souf mi ne lerul ma yenu wat be ci kaw door ci souf me ñetti yoon ñu ne lerul ma gedd bañ bay lamb yu ñibi ndeysan luma welante lamb ah mbadu mu leral wa mbadu bo Dakar avant ñoo jall fo parce ne nga ay yenu dama bëgg tuti rek sa carrière nga limal ma ñi nga daan samba jass champion nga daan côté bi ba may boré be tay ñi ma combat fi yep dan len konté nako buguma sa wax sen tour non waxal rek lambu la waxal ma wax sen tour waxal gay ma wax sen tour gay bu gulen boy Dakar wax public bi mu wax bu gay ne la nga wax non public bi ne la nga wax 16 combat la am 16 fukki combat ak jurom ben la konté bi may bolé fi betay ñi ma dan len ñi man téwo ak ñom ñi ma gënné né par point ñi dan nan ma ñaata défaite nga ñaata défaite bon suma défaite tok nga calculer ko mais bon bariwul maximum 5 défaites wala 4 5 moins 16 5 défaites la ñaata nil nga ñaata nil ni ni mom mot na 4 mais li ci def yeb victoire mu nek 9 barki alcorane 9 moins 16 li nga déssé paré tout dé fi wa 5 victoires nga am sa carrière bo 16 combat la am bi may bolé fi wa mais nga danu 5 nil 4 danu 4 nil 4 wala 5 maximum kon boy Dakar wa kon yow li nga déssé mom ci combat mom lolou bari wul ko wax non bay bay mañ mom non santé yalla dal légui boy Dakar légui buñ joggé ci lolou fokk na né yow c'est alimentation waxo nga né ñankatang la ak geejji ñata man c'est alimentation c'est lek dogo na nga né ñankatang la ak geejji rek mom nga don dundé té fokk na né yow ponkal nga am xara légui di nga changer alimentation bi di lek début wala bon avant combat bi ni combat bi ni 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 sama combat bi passé ak Ali lima ligay lu ko upp lay ligayat parce que ma borel du ndiol ndama la comme man te amna dole Birama xamna ko mais man la dajel boy Dakar affaire bi do ay critique carte de ay mbey mbey ni esprit la waaw
walon alimentation bi dang koy changer bay ñankatang bi wa non ngay lek yap bi bon mais ay 4 mètres moro 4 mètres bu baax koku yap la dafa neex boko boko bolé ciép sante yalla moro la aduna bi di wor ciép bu baax la man duma lek limay lek sante yalla dal bu neexul sax bu kiwul sax valéré wul amul nekul duulin bu doy xet sante yalla dal wa man boy dakar dina ma gagne 4 mètres kon mo ngi am betay ko 4 mètres xana mala moko indi bon suma xarit bi exactement mala ma lay remercier parce que tay jeun bi ma way suwa bengon damay lek jeun mo rek ay kiyawo yu gudd yu ngand mom la agné yow yow fek nga ma fay tol ba waaw da mel tay dajalan tol ba nga yore 4 mètres ci mbous voilà waaw tay lo togu sa bon kaldu la togu kaldu Boy boy Dakar dina ma gagne boy Dakar dina ma gagne ana ki man sogone ma ngi gagne de boy boy moy lo de ah kaldu wa yalla kaldu la ané wa ay bo mot nan 6 personnes agn nan be souran be bayke bi fofu nonou do gagne parce que sour nan bo souré fokoy dougal da ngay ñu ci bay ko fa wa lol amna boy Dakar dama invité ci way man ci ménager la bokku ko fokk na né man bokku na ci ñu dox combat bi ah mais si nga bokku PSK depuis bo wobe tay ma ngi yow ñongi déganté ma ngi ñow sa galé yow amul problème yow ko chaque jour ma ngi yow la presque ak mamour bi n'est-ce pas ak aliou suma xet be ibo han deug la mais boy Dakar bala ñoo jall fofu gisoon nañ ñu joxal joxoñ la ben adversaire joxoñ ñoon nañ la ñaari adversaire ku su melni ciébu toy boy Dakar na dubbu rek ñoom wa dégluma kay ma expliquer la nak manuma boré 16 combat gis ko xamne musul boré ben combat ngeen duguma ko jox lol de ngeen ma yab yeen man may boy town man suma lambu du wati da fay yek man sama lambu bo len bugue ma boré continuer man may champion man may boy town la la wax man duma ko wérante man man ko musuta boré ben combat moso boré foé fo poussière man ma boré lambu boré mbapat goudigi be borset may boré nga tok fé di dor ay titek ay moul kankang di def mori boy wala bok té barké rasoulallah té glouma ay dégg lén ma man ta hanuma man may boy taawun xamna bo ali mala munuma boré be dé xalé bu ndaw ko xamné musul boré combat xéxé rek né boy Dakar sa numéro lay laté wala ñu ghetto ma rew ñu 24h ci 24 bëss dag ma yapp wa 24 heures bobu boré lay nek wala lan lay nek boré la wala xex non ci mbéd la la koy défé sa parce que kuy dox mais moso boré man ma duggu ci lambu ñaata at di boré fi ñaata at may boy Dakar yengal fi yépp waaw dan fi champion yu dan fi dan ciofane ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen wa samba ja fi du jeex di enu be ci kaw di door ci suuf fi du jeex man na boy Dakar bala ma faté duma ko wax boy Dakar len boy Dakar ko ibu ni la la final aliou wala ko ko fay merci est ce que xam nga yaay setan sa bop en direct sa bop tv waaw ma ko setan sa bop ya ko gis waaw yaay en direct sa bop tv waaw dafa am kuma envoyer message legui ne ma lajal ma ibu jami aha kan fay biñ ko di combat am ak ali bass Wow. Fan la ko combat bobu jele ak lan la yokku ci boy Dakar am bi bon combat combat bon boss bi yepp sante yalla rek li mo lay woné ligay na quoi parce que poli bi ma tak dafa ko yofone xalé bu ndaw bu jaar suma ké rek té poli xëc mais légui jeexna man dog mako yëkati ken mënuko yëkati mala béné gis nga ko dama koy forcer ça pour mu té ko mais day bañ parce que day sarsé dawal bi du neex ñu taxanun da nga ni ligay dama entraîner be gëna gatt ni gëna am doole lol feñ na ci yow boy Dakar bala nga jall ci buzz bi néna la buzz bi dégg na yow da ngay dem lycée sa xalé di dina nan boy Dakar kan sinop voilà merci man damay taxaw ay boy néma may ma photo la jël la nice way tacu len lol mané wa bien sûr mën na nek taxaw boy Dakar ma photo la man boy Dakar kay ma photo la mais dafa lolou sante yalla dama ci content amma ci problème damay taxaw nga jël ma be doyal say ya xam bu la nexé nga envoy bu la nexé moy lolou sinop dem question du man la man mala koy poser voilà aliou waaw ibou waaw sa premier combat sa adversaire samba jalo deug waaw ngeen dajé defu neex digal fans yi ñepp content té muy deug waaw té nga joggé ci deuk bi dem jëli keneen ko xamantene mu ngi ci benen deuk waaw wara ñu fekk la fi sa bëgg deuk waaw lan ngay wax say supporter ak lan ngay wax wa samba ja bon limay wax wa samba ja ak sama supporter sama xarit ni ma leni yegal ci combat bi yep en tout cas dal des na nak aliou wa ibou combat bi li ci dess combat bi du suba du gana suba tabaski lan la wax
tabaski bu passé deuxième jour tabaski lolou yagna wa nga si entraîné djema daw fi be djourom ñaari guuy dikoy def di dem di ñew da ngay daw be doto muna daw melni luy nopal ko mais do nopal ko jom mo lay té ci côté talibi ngay joggi joggi ibu xol nga sa adversaire gis na ko bu baaxa baaxa ba birama suma xolal birama bama ko xamé be tay may wax ak yow ma ak mom xam nga lan lan sek bira jahate mak jehna lol la sek ak mom muy antenne ma nga antenne man xamna ni ma man ni la mo sa tollu mais sante yalla dal amna dole ngay bare grand combat bi ibu waaw bira mo bare dal wo nga bare am masnil ak ali waaw bira ñu ne ñu ne bira kan nga ñëmé samba jox mu ne man grand combat lay laaj ali bass wala ibu jame waaw ibu yow ya solal sa bop sol sa dal ñow ba ci ñun lañu jox leen ma bira waaw pese ka xam nga ne am nga combat waaw ibu wotel xana ak gërëm waaw xana xamo gis nga combat bi touti ma ñak combat bi baña boré té dama wara boré man man tank taxaw ma né démissioné na bu leen ma démissioné lo buguma démissioné man lu war lool luma am jël ci war lool lambu dama ko xam bugu boré man dama bugu boré luma am ci lambu dik dama ko wara té jël ko chaque jour mais bu bira borom soxna la le borom jabot la bo bira na yor soxna yor juroom ñaaru dom sax car ma sha Allah mais ñun ay champion lan ñun bala ñu gëna mëna bolé ak yow ngay ké may contagal mana borom soxna la jabaro xalé bu ndaw la yor na jabot car ma sha Allah té xolal bu ku té bu té xalé bu do xalé bu xamagu dara nek ci digg doole mu daan ko té damay contact mom mom dikoy sukulo man 4 appi yama koy def rek mom opal importance non 4 appi nga bëgg def bira quoi wa ibu fogg na la goudi na te elefi dañu wara jangi suba deuxième face à face dina am da ngay oté rek o gaay pour ñu japp ci combat bi bon deug la wa assalamu alaykum yeen ñep wa aliou sulé ngén baal ma ngi may wa ap ma ngi may mala suma xarit be taxaw mala mama ndjay bu kunta mala ha mafia bi ku bokk sara production pour dem samba ndjay yeen ñep may na len ko ku xam boy dakar rek may na len ko mang koy may ter yi ni yep jamé kunda ak suma kër fati kunda may na ko wa samba ndjay yep dal l'essentiel may ko abdou wa mang koy may abdourahmane diou président de aic de kusum wa abdourahmane diou Mainan aku, wah mainan aku,